bisamba bis da borom naar génn àdduna ngir mbon gi ak waru ni lamboo ëpp na wala xulafaa ya ginnaaw rasul war na waram cere ku leen ko war kon am yetta ginnaaw sadiixu ak baalen ma moom baalen ma ñëw dégg nga wal xilaafa inni ay ati aduna xayleen di bano baba bokk rasulullah yone biram ay ati lillahi ba jabo jabe awan yëpp nii lay mel di jaaxaan bi bis da yàlla génne yu nga daaroo yëpp ko bar sax ko bar dem ak baay maam ru yëpp a nekkoon tey ma say jaay ru yëpp a nekkoon tey ma say jaay ru yëpp a nekkoon tey ma say jaay ru yëpp a nekkoon keroog ba maare teeru ngay soppi tey xawaare ba sax jël na waaju am teraanga moo nuy fegal tey ak ëllëg yaraanga ba sax jël na waaju am teraanga moo nuy fegal tey ak ëllëg yaraanga ba sax jël na waaju sopp sopp Rasulullahi mooy yonent ba ba sax jël na waaju sopp sopp Rasulullahi mooy yonent ba ba sax jël na waaju aajo am yitte am ngor bala ay saajo ba sax jël na waaju làq xam Rasulullah def yitte di sakop am ba sax jël na waaju làq xam Rasulullah def yitte di sakop am ba sax jël na waaju làq xam Rasulullah def yitte di sakop am ba sax jël na waaju sopp Bamba sopp Rasulullah Sëriñ Mor Sey Njaay masula def jombe fecci wóllëre moo sellal walaay moo gore dégg nga Sëriñ Mor Sey Njaay bu ko bàyyi Sëriñ Mor Sey Njaay masula def jombe du fecci wóllëre moo sellal walaay moo gore moo yaata borom daaru Njaay def leen nii nu magal baayu Sëriñ Moodu Maram Njaay Sëriñ Mor Sey Njaay def leen nii nu magal baayu Sëriñ Mor Belal Njaay Sëriñ Mor Sey moo di docteur moo daa seral luy bëgg yóbbu aw tool Sëriñ Mor Sey Njaay suufi juróom yaar asamaan juróom yaar ñëpp a ngi jooy jooju wax du bàkkaar jant a ngi jooy weer waa ngi jooy ba muuroo biddiw yëpp jooy nan bàyyi Sëriñ Moodu Maram Njaay jant a ngi jooy weer waa
jooy na njaay sëñ Mor Kelal Njaay jant gi jooy weer waa ngi jooy ay na nga gudd fan jant gi jooy weer waa ngi jooy diw yëpp jooy nan sëñ Mor Sey Njaay jant gi jooy weer waa yëpp jooy nan sëñ Mor Sey Njaay fi joom yaa sama borom yaa jooy jooy waxtu bàkkaar sëñ Mor Sey Njaay yaram naw karal naw ma fal ko jalla ma xam te loo ko jox mu doy ko jooy boo nu war ndax ñu mu def ci réew mi mu ne sugóole ànd yokkal ne yaram naw karal naw ma fal ko jalla ma xam te loo ko yëg mu yëg ko jooy boo nu war ndax ñu mu def ci tund mi mu ne sugóole ànd yokkal ne di jooy faagay dëkk bi di ko jooy dëkk bu jumaa ji di ko jooy kaay mag dafa yor ñëpp a ngi jooy kamaan di fa ngi jooy sunu waaja góor ku nekk jaaxle jooja waay mooti ko fi juróom yaar sama juróom yaar dafa ngi jooy jooy du wax di bàkkaar dana ngi jooy wana ngi jooy gàncax gi sax xam na taw bi manqué janaaw yi ak garab yi door a sekki gàncax gi sax xaru na taw bi manqué janaaw yi ak garab yi door a sekki ñëpp a ngi jooy borom daaro gàncax gi sax xaru na taw bi manqué ngi jooy xarit sa borom lépp ngi jooy ngir xarit sa borom wetal nga leen sopp ngeen di yónneen déglu ma wax la dem nga ndax te waaru weer kii ki mbër ma muuru Sëriñ Mor Sey Njaay wetal ko noonu sa dem gi daal jaaxal nañu yow lan xamoon nga dem banooy ñu jëlee te xel mu dal sëñ Mor Sey Njaay wéetal nga sëñ gi daal jaaxal nga dem Mor Sey Njaay soo ñu daa xamal yàlla ak yónnee te lii bégal tarbiya moo ko defal kuy wut di ñaamatul ci bopp ji day na seere ko kullu murid seere na ko tijaan waxaatil seere ko mel ni moom mi taxawatul Sëriñ Mor Sey Njaay moo ñu daa xamal yàlla ak yónnent bi bégal tarbiya moo ko defal bi wutu dikki lii amatul birey na seere ko murid seere na ko tijaan waxaatir seere na ko mel ni moom taxawatul Sëriñ Mor Sey Njaay wetal gënu sa dem gi daal jaaxal nañu yow lan xamoo sa dem banu di jële xel mu dal aduna yaa ka mën a wor mu kumba wala fii
xamoo ko baax xamoo li taxaw nga ko war saw dina kaa